man maa ngi tudd El Hadj Alioune Badara Diagne ñoo ngi may woowee Golbert doomu Ndar la man maa jur ci samay doom Malal Junior Diagne tudde ka sama papa waaw journaliste laa nag maa ngi dugg ci rajo 1963 alhamdulilah ba léegi maa ngi ni 73 ans te léegi bàyyeegu ma maa ko yar nampatal ka dugal ko ci rajo communication jàngal ko ci sama loxoy bopp du moom rek ah. ci li ma liggéey ba ma juddoo ak léegi tedd ci am ci teraanga jëriñ sama réew ak sama dëkk ci laa nampatal samay doom yar leen ci ndax teraanga ak jàmm ak suur rek laa ci gis. doom ja baay ba ku ñu ko wax nga mer rek benn sa baay baaxul wala doom ja baaxul damay dégg jàngkat yi bari diplôme ci journalisme foo waxee nu ni déontologie d'accord moo di nga jaar ci yoon bi nga xamee ni moo yoonu journalisme ak communicateur nu ni éthique mais éthique ba tubaab yi di wax fee ak man bi ma jàng ak bi ma nampatal samay doom dox ci depuis 52 ans de rajo ferme moo di ci wenn lañ koy namp éthique doo fen doo sàcc doo wuruj doo añaan doo jëw liggéey bi boo ko dee def da ngay jaayante ak sa borom parce que da ngay góorgóorlu ba boo ci gagné 15 ba barkeel ba nga mën ci tëdd ilaa yow mi diin doon na ma yomb lool ma woo Youssou Ndour wala ma woo Mara Dieng ca jamono jooju wax maa ngi yónnee sama doom jël leen ko ñemewu ko bañ jël mais maa ngi koy wax officiellement tey mosuma woo Youssou Ndour ci sama doom dama yow benn suba rek ni que ni ma góorgóorloo ba toll fii jàngal la ba nga toll ba mel na man demal daal ni sa doole wane li nga mën te nga mérité li ma la jàngal xaw ma woon sax ni foofu la jëm dem na ba dugg fa ba commencé liggéey soog maa woo naan ma ci yoon bii laa jaar def naa nangam jël na ma ci bërëb sàngam saa dama ci am contenté yàlla dafa ma won ni la ma ko jàngal mokk na aw na yoon ba sama nawle ya nga xam ne ay journaliste ca Dakar gis nañu ko du ma sax toog di déglu rajo bii mu nekk nii RFM mais buy def ay journal ay reportage daf maa fekk may def leen mais fu ma jaar ci mbedd mi rek dañu may wax alaaji mala la ngaa tas Ndakaaru mala la ngaa nangam mais bu paree dama kaa woo ci guddi gi ni que un grand journaliste dafay woyof dafay yiw dafay maanu dafay humble ku mu gis na ko jox cër te Ndakaaroo koo fa dajal muy sama maas wala sama rak sa baay la ñun tubaab yi ñu jàngaloon en 1967 ba def nu ko noonu ko jàngaloon les yeux photographie la langue transforme bu gendarme bi dee nelaw waxal mi ngi nelaw walkaati bi xeexee waxal mi ngi xeex bu mbër mi dooree kurpeñ wala mu koloj wax ko waaye nag bul wax loo gisul te bul wax lu la wóorul ndax ëllëg bu ñu la woowee nga am preuve yoo xam ne daa ko mën teg kaw taabal bi alhamdulilah maa ngi sant yàlla. dafa am lu ma ko battale woon te bàyyiwu ko dama ko ni kàllaama doomu Ndar yaa nga ca diggu Dakar bul fexe bëgg nga wax waxu Ndakaaru siin Saalum wala ñëw waxal ma waxu doomu Ndar xam nga da ngaa jékki-jékki rek ci restaurant dégg ma la naan laa ilaaha illallah waaye noo ngaa paasante am Njaay indi Jóob mos naa toog ci rek Souleymane Ndéné Ndiaye ba premier woo ma ni ma doyen lan moo di am Njaay indi Jóob man keneen la mun na ci ma laa ko dégg man ko mooy paasante so man ni sooy reporté ci terrain ba gis undu bul wax muus waxal waaye undu woo romb na ça fait plaisir de maintenir la tradition linguistique de son terroir et de sa ville natale, maire de toutes les villes d'Afrique et du Sénégal, Saint-Louis. C'est le fils de son père. Fii à Saint-Louis dafa def benn reportage keroog yàlla dafa dogal maa ngi woon ci biir terrain bi mais gisuma parce que dama dugg bàyyi tribune yi dem ca booru fi bureau yi nekk dañu amoon benn grand place foofu la ñu daan toog ñun les anciennes gloires lu ñëw toog fa alors sama copain yaa ngi teg benn rajo maa ngi ko dégg mi ngi naan lay la bal bi diw jot na ko diw jox na ko diw dóor na ko lay la bal ba or na gendarme baa ngaa nelaw lay la aj na tànk ba waaye ngaang na ma ngay xandoor alors quand les gendarmes qui étaient à côté ont entendu ça dañ ne wax seen chef bi di ki sama gannaaw la ne ko mu di ko romb ni ma mais paagol ma ko mun ma sa doom ji dégg nga li mu wax man ko lu wax mun ma dégg nga mu def reportage mu nekk fa naan gendarme bal bi or na waaye gendarme ma lonk na tànk ba ngaang na ma ngaa xandoor man ka anu gendarme mun ma nga fale man ka nañ dem seet ndax wax na dëgg lu ñëw ba jub waa ji rek fekk waa ji ngaang def gendarme ñu xool ma xool ko mun ma pourtant sa doom ji wax na dëgg man ka lii laa ko yare woon gis nga fii nga toog ñii di may interview fii je suis le seul Saint-Louisien boo xamee ni retraité na Ndar yëpp àndandoo ñëw fii ñu tant bu bëbut pour defal ma vin d'honneur amul ba léegi amatul à Saint-Louis
ma jóge ca yàlla di ma jàppale ba ma defar benn rajo bu ñuy wax Fréquence Teranga. À l'heure où je vous parle, plus de 47 éléments ont été formés. Et j'invite toute la presse maintenant, si vous me le permettez, parce que l'année prochaine, je voudrais inviter toute la presse sénégalaise à Saint-Louis pour célébrer les 53 ans effectifs de radio. 63. ba déwén mosuma arrêté benn yoon mosuma jël congé léegi nag bëgg naa ko célébrer déwén après nag su fekkee li nekk ci bopp bi génne naa ko ba dénk xale yi et léegi mën naa boot sama ñaari loxo su ma neexee nappi bu ma neexee nekk chauffeur de taxi wala ma nekk jaaykatu jën parce que je n'ai plus rien à prouver alhamdulilah. Tu sais Boubacar pourquoi je pleure? Je vais dire un truc aujourd'hui boo xam ne ñu bëri xamuñu ko. Boubacar moi j'ai pas fait la terminale aw ma bac. man jànguma école. Je suis né autodidacte. Je suis sorti de l'université de El Hadj Alioune Badara Diagne Golbert. Et je défie qui veut en matière de journalisme sportif. Qui veut fu la neex nga jógee foofu. Mon père m'a enseigné des choses qu'on n'apprend pas à l'université. Mon père m'a appris des choses qu'on n'apprend nulle part, sauf aux côtés de son père. Je suis un reporter sportif doué, mais parce que fi ma jaar góor gi moo tax. bu ma xam man xëcc naa câble pour defar câblage. taw na ñëpp daw. woo ma téléphone. mu ne fi nga toog di wax. bul fa jógee. parce que ñi tax nga toog fa di wax ñu ngi football. même buy taw sa kaw ba courant bi di la maas nga dee. bul jëkk match bi jeexul. dama leen jógee Saint-Louis. di xëy 5 heures du matin. ak 2 heures du matin. chaque jour. amul tabaski. amul korité. amul tabaski. soo waxee mu ni tu as choisi un métier. di nga ko mën baa nga dee. tey maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla. ma yéex ko yóbbu. mar bi yàlla. loolu la ñaan yàlla. ma yéex ko yóbbu. mar bi yàlla moom xam ne damay wax. boobu laa yem. am na lu bëri loo xam ne bu muy tëji Teranga FM les gens dañ ko waxoon bu ñëw def ko Dakar mu bañ. man wax naa ko kaay ma may la kër Almadi mu ne ma bugguma. buggul bu ñëwee Dakar fii lu mu guddi day ñibbi bu fi fanaane rek feebar na lu mu guddi il rentre à Saint-Louis man il m'a interdit d'acheter des terres à Dakar il me dit dërëm boo am na ñibbi Ndar oto sax boo ko amee daf ko esel nit soo fonkulee fi nga jógee la terre bi nga juddoo loo am du barkeel te am naa ñu ma xam ñoo xam ni ak góor gi ñoo doon dundandoo ñooñu génn nañu àdduna ça fait presque ay 10-15 ans góor gi ba tey saa bu xëyee dañu joxe dépense à leur place au détriment de sa famille mu joxe ñooñu dépense moo ko gënal mu jox dépense doomam yi mu jur donc nit la boo xam ni coloré ba pare dafa jub du dugg yoonam nekkul du wax lu dul dëgg du ko def du ko cautionner te si noonu la ma yaree aussi mooy rigueur dans le travail sacrifice dans le travail mu ñu lépp loo xam ne da nga ko war a def ko ba mu mat def ko de la meilleure des manières possibles te loo def ci lu baax tey ba Sénégal yëpp di ko wax soo demee sa kër ba sangu ba julli fàtte ko nga xalaat ni yaa ngi soog a door c'est ça la force tout ce que je fais aujourd'hui damay def reportage mu toj ñëpp woote su ma ñibbee kër ga sangu je prends mon fils samay loxo turandoom la j'oublie tout maa ngi soog a ñëw Dakar defuma dara su ma yeewu suba dama war a def loo xam ni kenn du déglu kenn man la concurrence je les appelle pôle de gauche damay wax chaque jour su ma yeewoo damay yéeg seen kaw chaque jour nappaaje chaque jour parce que loolu laa jàng amul heure nag damay xëy 5 heures du matin wàcc 5 heures du matin parce que c'est pas nouveau 2008 laa ko jël congé jaayuma ko RFM laajuma ko j'en ai pas besoin j'aime ce que je fais parce que c'est un métier qu'on m'a transmis